dal leen ak jàmm parti Pastef bu Ousmane Sonko nag fanaan ñu ak jàmm ubbil yéenekaay bi di Vox Populi xëy na di ñu tàggee ña faatu ci ab accident gannaaw ba ñu jógee ci meeting Ousmane Sonko foofee ca Ziguinchor yéenekaay bi nag ñett lañu Moussa Camara garde corps Ibrahima Fall photographe ak am ndaw ñu gën koo xam ci 50 yéenekaay bi ne am na si ñett ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu-gaañu yu métti Sonko di jooy ay gone waaye nag ñooñ politique yëpp nag masaw nañ ko son excellence Macky Sall nag yëkkati xalimaam di masaw ak a jaale ñooñee ñàkk seenu bakkan ci tali bi te ñu bokk rek ci njabootu Ousmane Sonko lii quotidien les patriotes ñetti ñu faatu ak ñetti ñu ci jëlee ay gaañu-gaañu yu métti accident boobee naka yéenekaay bi ne moo ngi amee booy dugg si foofee ca Nioro di Rip fa ñu déggee Rip naka ca Nioro enquête quotidienne waa Pastef mbaadu ab cat dalee na topp yéenekaay bi xëy di lim jafe-jafe yi nga xamante ni Pastef moo ngi koy dund xanaa daa amagul Pastef ca Thiès moom Idrissa Seck moo ngay teg ak a teggi rek ca Mbaaw nag Abdou Karim Sall lañu tànn ca Saint-Louis nag ab giita ngaas bu rëy moo fa am ci diggante ay mbokk parti Le Quotidien di dikkaat ci mbiru Ousmane Sonko ak ay bés bu tàng ba nga xamante ni jot nañ koo dund gannaaw affrontement ya ñu dund ci diggante militant yi Doudou Ka ak Ousmane Sonko waaye itam accident bi dikk dal seen kaw loolee lépp nag Ousmane Sonko ne ab candidat la ca mairie bu Ziguinchor L'Observateur xëy di àddu rek ci coalition Yewwi Askan Wi ak pootum biir nekk nag ba ñuy amal Khalifa Sall nag moo ci nekk di raay ak moo ci ngir rek a déggoo am biig ci guddi nag yéenekaay bi ne guddee na lool kër Malick Gakou ngir lijjanti yenn ci ay dossier waaye nag commune yu Ndakaaru nag am na ab dal ci ab pamti bu rëy tête de liste yi nag niki tey ji lañu koy fësal diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias dara leeragul ci ndax ba biig ci guddi nag benn dogal daanoogul nañu daanu ci l'info yéenekaay bi xëy naka di àddu ci fipp yu bari yi nga xamante ni gis nañ ko ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar daanaka ay gox yu bari naka ña fa ànd ak ñoom naka dañoo mer gannaaw ba ñu leen beddee ci tête de liste yi ci jamono jooje moom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi jàppal tànk Cheikh Bakhoum ba waa Grand Yoff ne bugguñu ko Tribune ne Dakar Thiès Touba Tamba Thiès Kaolack Kolda ñoo ngay xiiru ci kaw son excellence Macky Sall fu ne lañu xiirtoo rek ngir fësal seen ñugu xol Walfadjri yéenekaay xëy samp beneen xalaat ne bu doon ne nag Macky Sall moo nekk ci ginnaaw liste parallèle yi ci biir Benno Bokk Yaakaar Les Échos ne juboo amagul de ca Thiès ak sa Saint-Louis ci coalition Yewwi Askan Wi ci jamono joojee moom Khalifa Sall moo ngi diig ci diwaanu Ndakaaru Le Mandat xëy ca Diourbel ak Dame Diop naka ba ñu fa tab Modou Fall naka bu emploi samp na ko alerte yéenekaay ne Bawol yëpp naka ñoo ngi ci ginnaaw Dame Diop évidence yéenekaay naka dem ca Pikine Abdou Karim Sall lañu samp foofee ca commune bu Mbaaw la mu nar ak la mu bëgg yëpp naka daal dina koy fësal ci biir yéenekaay ca Podor moom Aïssata Tall Sall abal na ki nga xamante ni moo di Rancil si ngir rek mu jiite tête de liste Benno Bokk Yaakaar Témoin Quotidien la mu xëy fësal naka tey ku ko dégg ku ne naka du la neex usines yi dafa feriñ nag talaata bu alxames nag dañuy toog banque seen loxo duñu ko liggéey loolu kon mbaa mburu dina am ay lii fa ñu koy waxee ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg